wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. waañu màggal di benn ci liggéey yi nga xam ni commission sociale bu Touba Ca Kanam mi ngi koy amal ci màggaluk Touba gi ngir taxawu ñi nga xam ni dañoo nekkee ci quartier sancaan yi te seen loxo jotul seeni ginnaaw ñu taxaw leen ànd ak ñoom dundal bisub 18 safar ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Amadou Bamba santaane muy ñu santale ko ci yàlla ci li dalee ci ginaar ba ci giléem liggéey boobu nag commission sociale bu Touba Ca Kanam door nañu ko mu jëm ci waañu màggal yi am na équipe boo xam ne demoon nañ sur le terrain doon nemmeeku waañ yooyu nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal ci yenn quartier lañu koy def loolu nag amal nañ ko ci njiital Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdoul Fattah mi nga xam ne moo jiite commission sociale bu Touba Ca Kanam àndoon ci ak Serigne Bara Fall ak Serigne Khadim Dieng mi nga xam ne moo jiite sous commission distribution loolu yi nag ñu ngi ko amaloon ci mardi di talaata dëppoo nag le 23 juillet 2024 ñu demoon ci mboolem ñeenti xibla yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi ngir def seeni repérage ngir xam wàññi màggal yooyu fan lañ ko war a taxawal ginnaaw liggéey bi am na ay numéro yoo xam ni kilifa yi jiite commission sociale bu Touba Ca Kanam jotoon nañ koo jël ci quartier bu nekk maanaam ci site yi nga xam ne jot nañ koo visiter moom moo tax ginnaaw bi ñu jokkoo ak ñoom ci téléphone leeral leen li nga xamante ni moom lañ fa bëgg a taxawal ci màggalu Touba édition 2024 bi loolee di sababu le 29 juillet 2024 commission sociale bu Touba Ca Kanam am délégation boo xamante ni delluwaat nañ sur le terrain ñu ñëwaat ci bërëb yi nga xam ne jotoon nañ koo repérer ba noppi ñëw fa waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk leeral leen lii nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg muy ñëw taxawal fi ay waañ yu mag ànd ak ñoom màggal gi ci sant bernde ak jaamu yàlla ci site yooyu le daañu fa taxawal ay bâche yoo xam ne daañu fa dëkkee njàngum alxuraanul karim njàngum xasida ci diirub màggal gi boole kook lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum bernde ñu waajal ko ngir ànd ak ñi nga xam ne dañoo nekkee ci sancaan yi te seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mën a dundal màggal gi di bisub 18 safar visite boobu nag dooree nañ ko ci quartier Serigne Saliou nekkee ci soowu dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba bokk ci benn ci quartier yi nga xam ne tànn nañ ko ngir fas yéene fee taxawal waañuk màggal jot nañoo amal waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ fa fekk ngir leeral leen lépp loo xam ne moom moo jëm ci liggéey boobule ginnaaw bi dem nañ ci fi nga xam ne moom moo di jaabi nekkee ci penku dëkk bi moom it bokk ci quartier yi nga xam ne tànn nañ ko ngir fas yéene faa taxawal waañu màggal ci noonu it dem nañ ci forage weñ di Daaru Salaam Tawféex moom it nekkee ci bët saalumu dëkk bi bokk ci bërëb yi nga xam ne dañ fay taxawal waañu màggal yi waaye jeexalee ko ci sanc Camara 2 nekkee ci bët gànnaaru dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba Mbacké moom it bi ñëwee ci bërëb bi ginnaaw boo xam ne kilifa yi leeral nañ mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yéene gi nga xam ne am nañ ko ngir ànd ak ñu màggal gi ñoom it am na kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko rafetlu bu baax a baax ni nga xam ne noonu la commission sociale bu Touba Ca Kanam fas yéene ànd ak ñoom màggalu Touba gi. di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ndax ñëwee na fu ñu ko soxlawee. wax ni ngeen ko waxee mooy social mooy dimbalante te màggalit kat nekk loo xamante ni maanaam loo xamante ni màggal la bis feet la boo xamante ni boo yegsee ñëpp war nañ koo yëg rawatina comme ni ngeen ko waxee léegi nga xam ni fii màggal gi dana ñëw ñu ci bari ñenn ñi bu ñu xëyee suba dañuy jël seeni siwoo dem biir dëkk ba li nga wax dafa dëppoo ak li fi am ba nga koy wax daa mel ne da ngaa ñëw ci biir dëkk bi xam la fa nekk lépp ni nga ko waxee effectivement dafa dëppoo ak ni muy doxee bari na ci ñoo xam fii bu nee suba la ñuy wëri fu ñu ko war a wutee bu ñu xëyee suba dañuy wuti seeni siwoo dem biir dëkk ba am na ci ñoo xamante ni fi mu ne mën nañoo dem ba bis bi sax dañ naan fii xanaa màggal xewu fi ba ci gone yi fi dëkk sax am na ñoo xam duñ ko yëg ngir lan benn yëngu duñ ko dégg lu dul nga gis oto bi fi ñëw wàcc wala dem dikkaat noonu nga koy yëgee nga xam ni am na lu yëg am na lu xew tey bu dee gone yi sax mën nañ koo bañ a yëg kon ni ngeen fi ñëwee ñëw ngeen fi ñëwin boo xamante ni ñu ko yellool kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax di ci am mbégte ak kontaan di wax ni yàgg nañ koo bëgg ndax daaw bëggoon nañ ko sottiwut daaw jéeg bëggoon nañ ko sottiwut am nañu ci doon waxtaan ba ci safar bii jàll bi ci topp keroog bi ñuy defar fii safar gi daanaka jaayante nañ ba sonn 20 junni gaa yi mënuñu koo am dajale nañ ba sonn waxtaan boole ñaari daara yi yëpp
jéem a waxtaan waaye mënuñoo am daanaka ñaar fukki junni nga xam ne fi ñu toog di waxtaan bari fukki junni lan yor xaw ma ak lan ak ñett Cheikh Modou Camara mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mooy kilifa gi moo ñëw joxe ab gàtt ñu mujj koo jël safaree ko nga xam ne safar gu mucc ayib ñu ni woon bu màggal gi ñëwee nañ dajawaat def ko yàlla dogal ni moyen bi matéo ko am na ñoo xam dañuy am seen gan seen kër ñii ñaari ganaar lañ mën a jënd ñii peese lañ man ñii dañuy dem dëkk ba lijjanti ji ko ba démb rek bii passé jéem nañ ko sottiwut ba démb maa ngi waxtaan ak Moustapha Seydi mi maa ngi ko wax fii démb ci bëccëg ma ne ko ñun de war na noo fexee góorgóorlu ñi fi nekk ñëpp ñu jéem a dajale waxtaan ci suñ biir xool lu am ñu boolante ko jéem a def fii maanaam ci penc bi ñu jéem fee def baas bu dee donte sax benn xar la wala dara ñu wut ko dajale ko lu fu waay am nga indi ko ndax soo ko defee di nga boole da nga dimbali ñi nga xam ne amuñu ko te di ko wuti dëkk ba ak ñi nga xam dañuy toog duñ jéglu xew démb ba ma koy wax boobu fekkiwu leen ko kon daa mel ni liñ doon ñaan sëriñ bi defal nañu ko tey alhamdulillah ndax liggéey bi ngeen di def liggéeyal sëriñ Tuubaa la ndax ku jaaxle nga ñëw dimbali ko ku am jafe-jafe nga ñëw génne ko ci jafe-jafe yooyu te yaakaar naa tey ñi fi teew ñëpp seen xol sedd na kon alhamdulillah sëriñ bi kat liñ fi nekkoon di ko fi xaar di ko fi nekk sëriñ bi fekk si nañu tey sëriñ bi gestu nañu li ab signal la buy wane ne ñun sëñ bi bàyyi nañu xel tey niñ ko defee suñ borom dimbali ñu la ca des nag ñun ñoo ci des mooy ñu fexee góorgóorluwaat buñ paree ñu xool nañ la ñuy def benn say fexee waxtaan fexee diisoo ba ñoom itam liñ bëgg ñu mën koo amee nu kawe njort. waa dëkk yàpp amuñu benn kàddu ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ana sin Touba de ñun de yaakaar naa lii dina am ndax ku nekk si biir Touba waroo ñàkk dara lii moom jaar-jaar la Baye Camara chaque jour su ñëwee day wax toog leen rek lii jaar-jaar la lépp li ngeen manqué fii sin Touba da leen indi fii te loolu lay nekk ni bi ñu defee safara dem daaw ñu bugg ko def la dalan dañoo dem si Baye Camara moo jël alalam di jox ñu kenn ku ne ñaar téeméer kenn ku ne téeméer mais lii la suñu borom indi bu neexee suñu borom su ngeen demee ñun tamit dinañ toog baasi ngeen sasu ñun tamit dinañ waxtaan suñu góor ak suñu jigéen kenn ku ne loo mën a barkelu ngir yàlla ak yonent suñu Touba ndax dégg naa suñu Touba ma ne ku ma defal li nga mun ma defal la loo mun ñun daal am na ñoo xamante ne dañoo bàyyi fu sori ñu bàyyi seen lépp ñu ñëw wuyu si seen Touba mel ni ñun olof yaa ngi fi soose yaa ngi fi séeréer yaa ngi fi am na yoo xam ne dañoo jógee ba Guinée Conakry bàyyi seen lépp ñëw wuyu si seen Touba moo tax ñu ñëw kon bis seen Touba bu jógee rek kenn ku ne donte juróom dërëm la da nga war a defal addiya seen Touba Mbacke ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant defal ñu ñaan ñu am fi yoon ñu am fi hôpital suñu doom yi ñu xam fu ñu jàng ndax Xaadim Fall daaram ngi nii moo nekk nii léeg-léeg bu tawee rek xale duñu mën a jàng ak beneen borom daara ji ñëw fii moom sax amul lu ko war bu tawee xale duñu jàng te ñëpp xam ne ni Sëriñ Tuubaa li ko may lépp alquran a kese la daara jooju moo ngi ne léegi la ñëw bu tawee ñoom seen xale duñu jàng mais loolu lépp jaar-jaar la ngeen ñaanal Sëriñ Tuubaa lépp luñ soxla fii suñu borom indi ñu fii. comme ni ma leen ko doon leerale léegi nii rek Touba Ca Kanam moom yitteem doonul lu ñaan gi sëñ bi ñaan ci dëkk bi te suñu borom nangu ko ñu bokk ci ñi koy sottal ci saayir loolu moo waral li koy sottal nag da caa bokk ci saayir si mooy ay koppar mooy waral ñuy wax weer wu nekk murit bu ko man joxe ñaar téeméer loolu ñuy dajale ñu ngi ciy jëf ay jëf yu am solo yoo xam ne ñu bari mën nañ cee teg seen bët ci ay lamp yu def ci dëkk bi lamp yu bëree bëri yoo xam ne man daanaka ñaar fukki junni lamp yu manqué ñeent fukk te lu fi ak dëkk bi dajut incha allah duñ bàyyi defar ay yoon defar ay bërëbu fajukaay am na bërëbu fajukaay boo xam ne bi leen gën a jege mooy bu allié bi jëmbat ay garab ginnaaw suba gaaw bi di ñëw am na garab yu bëri yu war a jëmbat ci dëkk bi ci teewaayu kilifa yu bëree bëri ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu nag ay bànqaas la ay commission bii nga xam ne moo ñu tax a ñëw fii nag
moom la ñuy wax commission sociale mooy bànqaas bi nga xam ne moom la ñuy dénk wàllu dimbalante ñu mën koo tënk ci waxi Cheikh Mamadou Fadal bi mu waxoon ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi daa bokk ci nag li commission sociale war a def ci biir màggal gi bokk na ci li mu war a def muy taxawu daara yi mooy jënd ay basang yu bëree bëri daaw jëndoon nañu toll juróom benn téeméeri basang ak lu topp basang yu mag yi di ko séddale daara yi séddale nañ ko lu toll téeméeri daara xam ne boo ko doon xool ci xaalis dana ëpp 8 millions. noonu it lañ ko fas yéene defee ci prison bi nga xam ne moo nekkee ci Mbàkke ak prison bi nga xam ne moom moo nekkee ci Njaaréem ngir ànd ak mboolem détenu yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk dundal ak ñoom grand magal bu Touba ci ay bernde ak lépp lu ci aajow. ak dem ci bërëb bi nga xam ne caabi dañ leen di féete bi ne ginnaaw muy prison bi nekk Mbàkke ak bi nekk Njaaréem yëpp ñoom tamit taxawu leen ci wàllu màggal gi ngir ñu yëg ne bis bii mooy bis bi sëñ bi woote woon ngir ñu santalee ko ci boromam. ngir ñu yëg ni bis bii daal bokkut ak bis yi ñu weesu woon noonu lañ amaat yeneen yu ñuy def lii ñu indi fii nag tey jii mooy dañoo gis ne dëkk bi ñaari wàll la am na ñu dëkk ci biir dëkk ba nga xam ne nii màggal gi danañ yëg ne tey gii mooy màggal gi danañ am ay xéewal yoo xam ne dana agsi ci ñoom waaye am na ñu sori ci dëkk bi lool ñoo xam ne nii xéewal yi ngir ñu jot ci danañ dox ay kilomètre ngir mën a dem ci dëkk ba di ko fàggu am na ci ñoo xam ne ci sax ay seewa lañ koy jël bu ñëwaatee fii xewlu ci buñ ko toggee ba noppi sebatiwaat ko di ko weeraat ba mu wow ñu di ko togg am na ci ay sancaan yoo xam ne danañ def noonu loolu moo waral nag ñu ne ñun nañ jéem a jàppalanteeg suñu mbokki taalibe yi fexe ba gàttanu ñooña te li leen di gàttandoo mooy fekk leen fa nekk defar fa ay waañ yoo xam ne nii lépp lu waa dëkk bee di am waañ woowu dana ko am bu ko defee su bisu boobaa nag ñoom ñu tasee fa wut ay jàng fa xasida jàng fa alquran ñu indil leen lañ fay war a berde ñu yendu fa yëg bis bi comme ni ko waa dëkk bi di yëgee loolu nag comme dëkk bi dafa yaatu mënoo jekk-jekk ne barab sangam laa koy def lu ma waral bi ñu jub si dañoo waxtaan ci suñu biir laaj mbooloo mi yan quartier ngeen jàpp ne yayoon nañ lii ndax at mu jot dañuy dàkk xible yi ñeenti xible yëpp dañ fay def ay waañ bu renee buñ ko defee fii bu ëllëgee dañ ko def faneen yaakaar naa at mi ko njëkk a def ñu ngi ko defee Tawfekh Bousso ci fii ci seen wet fii lañ ko defoon am na daaw defoon nañ ko tindoo di gii bokk na ci tindoo di ay majaaneen fa ñuy wax daaru saw ba ca bétoo yu bëree bëri def nañ ko ba bëri lag yu bëri def nañ ko fi ren jii nag mbooloo mi dañoo bokkoon na ci quartier yi ñu tànnoon muy barab bii Sanc Camara lañ waxoon rek Sanc Camara waaye lépp ci mbooloo mi amuñu woon majorité buy wane ne barab sangam lañ ko war a def loolu moo taxoon nag ma àndoon ak sëñ Xaadim Dieng mi nga xam ne moo jiite sous commission bi yor wàllu séddale gi ak sëñ Baara Fall ñu ne woon nañ wër ci penku bi nga xam ne ñun xamuñu fu ñu jëm oto bi daal day dem rek bu ñu demee ba gis foo xam ne leer na ne fii moom manqué ab dëkk la amuñu courant manqué nañ daal ay taxawaay ñu taxaw foofa laaj njëkkoon nañoo ñëw fii ak bëccëg biñ fi ñëwee dañoo laajte benn soxna lañ taseer rek laaj ko fii nu mu tudd mu ne Sanc Camara 2 la tudd ñu ne ko ndax mën nañoo am numéro chef de village bi mu jox ñu ko ñu jël ko dem waxuñu ko luñ fi wuti waxuñu ko dara noonu lañ defee ci penku bi noonu lañ defee ci soow bi noonu lañ defee ci gànnaar noonu lañ defee ba ci barab bii léegi nag ginnaaw yàlla dogal na biñ defee loolu ba noppi nag ci lañ wax ne kon nañ fa demaat ginnaaw ak bëccëg lañ fa demoon te kenn xamutoon ñëw nañ fa ñu demaat fa nag guddi wala ñu demaat fa ngoon ndax biñ départ rek léegi daanaka takkusaan ba léegi ñu ngi di wër barab yi fii mooy fi ñu mujj agsi ngir ñu mën a wax waa dëkk ba lan moo ñu fi taxoon a indi li ñu fi tax a ñëw tamit mooy jàppalante suñu bokk taalibe ngir jëmmi suñu borom ak jëmmi Sëñ Tuubaa ndax yéen ñi doon wax yëpp kenn koo xam ne nii xam naa ci sa tur amul man mii di wax tey xamu leen ma ba fii may wax ak yow yaakaar naa bi ngay jël kàddu gi da nga ne sëñ bii di wax waaye fu ma ne la woon nu ma tudd fi mu doon ne xamoo ko kon yàlla dong moo ñu fi tax a ñëw ak jëmmi sëriñ bi lii ñu leen di jàppalee itam lu ñuy jaayante li suñ biir ñun ñi tamit lu ñuy jaayante ci suñ biir ndax commission sociale bi li muy taxawoon nit ñi dañ koy jaayante man maay génne li ma yor keneen génne ñu boole ko loolu la ñuy jël naka jekk nag weer wu nekk am na lu ñuy def ci la ñuy taxaw ñu wéeradi ci la ñuy yóbbu xewal yi ñu dégg ci jumaa ja bu événement amee nag xew-xew yi nag ci la ñuy jàppale tamit bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk-dëkk bi kon daal li ñu tax a ñëw fii mooy bëgg bu bisu màggal gee bala ñu caa àgg incha allah danañ fi ñëw indi fi nag yi nga xam ne moom lañ ngeen war a kii ceeb diw suukar café yooyu yëpp danañ ko fi indaale leen tamit
koppar yoo xam ne nii da ngeen ci mën a dépassu da ngeen ci mën a fàggu ay ginaar da ngeen ci mën a fàggu mburu mu ngeen dëkkee yooyu yëpp yéen li leen ci war rek mooy bu bis ba nañ seet ñi nga xam ne mën nañoo jàng alxuraan ak daara yi nekk fii ñu ñëw wàcce fii kaamil jàng fi xasida yandu fi man fee xewloo ndékki añ reer ngir sant li sëriñ bi boromam loolu rek moo leen ci war waaye li ci ay xéewal ak yëpp incha allah ñun danañ ko fàggu indi ko jamono jii ñuy wax nag bu ngeen may waxoon ne ma xéewal yooyu jox ñu ci benn kilo suukar nekku fi fii may wax ak yéen benn kilo suukar sax nekku fi waaye nag sëñ moom borom moom li muy baaxoo jëflanteeg moom mooy tayam ju nekk mooy gàccal démbam ëllëgam ju nekk mooy gàccal tayam dañoo am yaqin ci ne ni ñu ko bëggee danañ ko amee ndax noonu la suñu borom doon jëflanteeg ñun ci li weesu moo tax ñu jàpp ne lii ñëw moo ëpp solo te mooy gën a baax loolu rek moo ñu fi indi woon njëkke woon nañ ci quartier boori Bobareel am na fu ñuy wax quartier Sëñ Saliou ñu koy wax Mbisaab la ci li ñu wax mooy foofa fa lañ daan bayele Sëñ Saliou bisaab bi nga xam ne moom lañ daan yóbbu ci tool ya côté boobu fa mujj ci Bobareel bu dee côté penku sow bi dem nañ fi ñuy wax forage weñ ba te ñu koy wax Darou Salaam Tawfeex foofa dem nañ fa waaw bu dee côté penku bi tamit fu ñuy wax Njaabi la ëpp ñi fa nekk ci ñi toxoo Ndaamaat ak Darou Rahman ñoom la léegi fii lañ ñëwaat noonu lañ bëggee tamit mu doon yeneen yu yaatu ci yeneen barab waaw kon daal loolu moo doon yitte ji rek. commission sociale bu Touba ci kanam nag liggéey bi jëm ci social grand magal bu Touba door nañu ko waaye nag muy sant bu baax a baax Serigne Khadim Amar di jàmbaar lool ci liggéey bi ndax ba ñu ko dooree ba léegi at mu jot taxawaay yu am solo lay amal ci waañu màggal yi ci jëf yu rëy a rëy di santit Amadou Ba ci taxawaay yi nga xam ne moom it amoon na ko ci màggal gi nga xam ne moom la ñu weesu jaayante woon na lu toll ci 4 waañ yoo xam ne moo ko jëloon en charge defoon ci ay koppar yu takku yéen it def leen ni ñoom ñëw leen ànd ak commission sociale bu Touba ci kanam ci social grand magal bu Touba édition 2024 bi képp koo xam ne bëgg na cee sasoo waañ wala mu tàbbal loxoom ci liggéey bi numéro bi am na Orange Money am na Wave 77 914 26 68 ay wa ñëw leen gaaw ànd ak commission sociale bu Touba ci kanam jaamu yàlla ci jaami yàlla yi wajalilaahi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat